بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوكي نتقل أكفف في من تطلو نوغي دل سوات أن نجيين كونتسون نينتي لجتاي بسنك تاي. بوكي ديمبو دوغنانتي أي تخوصير لكي سورة الفاتحة ma delluwaat di fàttali ne jublu wuñoo tafsir alquran alkarim ci jataay yi ñuy def, tudde ko ala maidat alquran fi shahri ramadan. Jataay yi alquran alkarim ci weeru koor duggoon nañ ci suratu alfatiha, def ci ay benn taxawaay ba aksi ci juroomi tur yooyu yi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala da ko dëxañ ci suratul fatiha, muy allah ak rabb ak arrahman ak arrahim ak almalik. Yetti tur yu jëkk yi nu tàmbali woon di ci wax muy allah ak arrabb ak arrahman arrahim. Say bo nga boole leen yett yooyu ma waxoon ne ci la borom bi tabaraka wa taala ndaxañ lépp loo xam ne dafa aju ci xam-xamu al asmaa wa sifaat. Al asmaa wa sifaat nag buñ ko waxee mooy turi sunu borom tabaraka wa taala yu sell yi ak melokaanam yu sell ya. Borom bi tabaraka wa taala da ko soob mu tudde boppam ay tur yoo xam ne su waxul woon ne nii laa tudd kenn du ko mosa mën a xelale ba xam ne noonu la tudd. Am ay melokaan yoo xam ne seetal na boppam ba ne nii ci samay melokaan la bokk, lii ci samay jëf la bokk. Su ko waxul woon nit mënta xelale ba ne lii ci jëfi sunu borom tabaraka wa taala la bokk wala ci ay melokaanam. Worom xam-xam yi nag biñ settalee settantalee mboolem alquranul karim li ci ñëw ci asmaatu sifaat muy ay turaki melokaan, settantal mboolem li jaar ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci ay turi yàlla ak i melokaan, ñu gis ne lépp day dellu ci yetti xaaj. Ñetti xaaj yooyu ba ci jëkk moo di li ñu tudde tawxidu rububiya. Tawxid rububiya worom xam-xam yi buñ koy définir dañuy wax ne mooy ifradullahi taala fi datihi wa mulkihi wa afaalihi, mooy nga wéetal yàlla ci jëmmam ju tedd ja, wéetal yàlla ci ay jëfam, wéetal yàlla ci nguuram gi, ci moomeelam gi. Borom bi tabaraka wa taala kenn la kon ci jëmmam, amul ku ko ñaareel, waaye kenn la ci moomeelam gii mu moom, amul keneen ku ci moom dara lu dul lum la abal, amul it keneen ku nekk feneen moom leneen lu bokkut ak li yàlla moom. Keneen ku nekk fa nga nekk ak la nga jàpp ne yaa ko moom yaag loola yàlla leen boole moom. Nga boole ca nag jëfam yi nga xam ne moom lay def moom sunu borom tabaraka wa taala. Loolu yi boo ko ci wéetalee yett yooyu ma tudd mooy benn xaaj bi njëkk bi. Boo ñëwee ci moomeelam gi ak sañ-sañam bi ak jëfam yi, jëf yi bokk na ci mooy kuy dund ko ne moo la dundal, la ngay dunde it moo la ko jox, moo la jox ruux gi dund ci boppam, jox la ngay lekk depuis ba nga nekkee ci sa biir waajur wu jigéen ba keroog ngay wuy ji sa borom, moo la doon jox, moo lay jox la ngay lekk, di la jox la ngay naan, di la jox ngelaw la ngay noyee, ba nga nekkee ci biiru waajur wu jigéen wa sax samp na ab tiyoo boo xam ne ci sa jumbox la soqikoo, ñi baraas de ko mu joqaloog fa su jigéen ja noyee ngelaw la fa muy duggee ci bakkan ba am loo xam ne day jaar ci tiw boobu ba jaar ci jumbo xam dem ca
gone googu nga xam ne moo nekk ci biir ba di noyyi ca la yaayam di noyyi. La muy lekk noonu la cay jote la gën a sell nga xam ne mooy la mel ne lu rees nga xam ne belli nañ ko ba lépp loo xam ne dafa doon lu war a génn jëm ci bitti di tuuru doonum ndox wala muy tuuru doon dugub luñ ko bellee ba mu set ba la cay des nga xam ne moom la aw yaram di dunde loolee la ñuy jël jaaraleel ko ci tewoom boobee mu agsi ci yaramam mu nekk ci biiru yaayam di dund. Loola moo tax loolee bañ ko bellee ba noppi ku mu dugg ci saw yaram duutu aajowoo ñi koy belliyaat muy génn. Loolu moo tax ab liir du nekk ci biiru yaayam di am lenn lu muy génnewaat maanaam di tuur ndox wala muy tuur dugub. Te it kat ma ngay lekk ma ngay naan la yaayam di lekk di ca naan ña ngi koy segg di ci di ko ca jox muy lekk di naan loo xam ne bu ko lekkee naan ko du aajowoo muy tuur ndox wala muy tuur dugub. Borom xariñ téef googee nga xam ne moo def loolee ca gone googee ci biiru yaay ja xamal ne kook yi loola ci ay jëfam la bokk. Mbola bind mbola wërsëgal mboolem sa dund sa wér gi yaram ci loxoom la nekk sooy wopp ci loxoom la nekk sooy génn adduna it ci loxoom la nekk sa wërsëgit ci loxoom la nekk. Kon kooku mooy boroom rububiya ki nga xam ne nguuram moo dem ba àgg fépp. Kon jëfam ya ak moomeelam ga ak jëmmam ja wéet na ca te kenn fekku ko ca kooku mooy sunu borom tabaraka wa taala. Loolu la ñuy tuddee tawxidu arrububiya. Tawxid boobu nag li muy rëy doomu aadama yi yàlla daf leen di bind ñu indaale fitra boo xam ne dañuy xam loola. Maanaam kuy juddu ku nekk di xàmmee sa ndeyjoor ak sa càmmoñ am nga yëg bu nekk ci sa biir buy wane ne yow mii yàlla la fi indi. Buy wane ne asamaan yi ngay seen li muy rëy ak suuf si nga gis ni li muy yaatu ak garab yi li ñuy bari lépp yàlla leen moom. Moo tax yéefari màkka ya borom bi da doon wax naan wala in saaltahum man xalaqa assamawati wal ardi la yaquluna allah. Yéefar yi li ñuy bañ ak li ñuy weddi yàlla soo leen laajoon ku bind asamaan ak suuf ñu ne la yàlla ko bind. Kon ñoom gëmoon nañ lii ñu tudde tawxid rububiya. Waaye nag gëm ne yàlla am na te it nag moo bindee fii te it moo leen moom loola day banqaas bu rëy la ci tawxid. Waaye nag doyut ki gëm loola yam ca kepp te boole woo ci ñaari xaaju tawxid yi ci des du doy. Moo tax weneen xeetu tawxid wa muy tawxidul uluhiya te kooku borom xam-xam yi dañuy wax ne mooy ifradullahi taala bi afaali almukallafina wa maqasidihim. Jaamu yàlla yi nga xam ne moom la mukallaf di def ak la nga xam ne moom la ci jublu muy seen i yéene loolu lépp yàlla tax. Maanaam nga gëm ne yàlla dong la ñuy jaam waaye desul jaamu keneen. Loolu mooy cosaanul tawxidul uluhiya. Moo tax kay dugg ci lislaam dañ naan ko waxal ne ashhadu an laa ilaha illa allah neel maa ngi seede ne amul benn buur bu yeyoo ñu di ko jaamu ku dul yàlla. Kon dammte nga dàq nga effacé nga mboolem xeet yi ñi nga xam ne dañ leen di jaamu tas duñ suñ borom tabaraka wa taala nga boole leen bale sànni ca àll ba daal di ne illallah. Ñooñu ñëpp jóg nañ fii duma leen jaamu duma leen jox sama lenn duma leen respecté duma leen jotewuma ak ñoom dara illallah sama borom tabaraka wa taala mi ma bind daal nga xam ne moom lépp te moo sañ lépp ci man kooko rek lay jaamu. Loolu kat mooy tawxidu al uluhiya. Kon jaam bi bu xoolee tawxid boobu dana gis ne mooy cosaan la nag mooy cosaan la. Tawxid ba ca des mooy tawxidul asmaai wa sifaat mooy borom bi tabaraka wa taala ginnaaw moo dem ba tudde boppam ay tur wax ne man nii laa tudd ay melokaan mu melale ko boppam ne lii samay melokaan la. Jullit bi dafay gëm ne borom bi tabaraka wa taala turam yépp ak melokaanam yépp ay melokaanam lañ. Ginnaaw ñëw na ci alquran ñëw na ci sunna foofa gis ñu ne la lii melokaanu yàlla la yàlla la sooy ba nga daal di koy gëmee noonu te nangu ko noonu. Xam naa ne bunt boobu yi gën naa yaatu lii nu ciy wax waaye danañ ci dellusiwaat. Lan bëgg a wax daal ca muj ga moo di boo jëlee allahu jooju ñëw ci fatiha
moo jël lépp lu aju ci tawhidul uluhiya nga xam ne mooy wéetal yàlla ci say jëf yow, yàlla dong ngay jaam. Boo jëlee ar rabb mooy wéetal yàlla ci jëmm ji ak moomeelam ga mu nekk rububiya, nga ñëw ci ar rahman ak rahim mu jox la al asma wa sifaat mu di tur yu kawe ya ak melokaan yu sell ya sun borom tabaraka wa taala moo ko yeyoo. Lan mooy misaalum nag tur yu sell yooyu ak melokaan yu kawe yooyu? Loolu sun jotaay juróomeel ci kattanug yàlla moom la ni ubbee door a jàll ci beneenu taxawaay bu ñuy taxaw ci biir suratul fatiha di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu nangul leen suñu koor, nangul mu suñu koor, li des ci suñu kanam ci ay kaddu. Kon ñu jéem koo jëmale ci tàllal loxo yi suñu borom tabaraka wa taala, ñaan ko lépp loo xam ne luy jariñ la ci sunu bopp ak sunu askan ak sunu réew ak sunu xeet sax muy xeetu lislaam. Borom bi def jàmm tasaare aw yiw, tasaare ay xéewal ba ñëpp nekk ci jàmm. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.